présent am nañ mbégte bu baax tey taxaw seetlu bi la rek góor ñi nañu bàyyi dóore bi góor ñi moom nañ bàyyi dóore bi góor ñi dañuy rey jigéen ñi xanaa nag góor yooyu moom dañoo ànd ak seen sago waaye nag jigéenu Sénégal nag dañoo mën tontu te dañoo mën a dàggasante benn kàddu buñ la ko waxee rek ngay bëgg a dugg ci suuf si mais nag góor ñi dañu am maîtrise bu baax a baax parce que tamit jigéen moom dañ koy teral rek di ko sargal xëy na matuñu moo tax nañuy ànd ak suñu conscience tranquille à chaque fois rek mais nag yaakaar naa góor gu nekk moom nekk licite di nga tal leneen lu rey jigéen waaw dégg nañ ci kaw yu bari nag dégg nañ fi Amadou Diagne Fazeka waaw kooku jar na sargal te waaw gis nañ ko nag ci ay liggéeyam yu rafet yi muy def en même temps tamit gis nañ tamit wax nañ ci wàllu politique beeg yëpp wax nañ ci wàllu marché ñaari kii Abdoulaye waaw bu defee rek Sénégal moom ñoo ko bokk quoi mais nag à chaque fois rek ñi nga xam ne ñi ñoo doon fal dañuy liggéeyee li nga xam ni Sénégalais yi dañ ciy gis seen bopp waaw di am mbégte ak bu baax ak kontaan di jégalu nag bu baax xëy na fi ñu nekk moo tax di wax loolu moo nekkoon taxaw seetlu jërë ngeen jëf.